léegi pour ñu dagg suñu embiye ngir poche bi comme nii yaa ngi photo bu nekk ci kaw nii tissu bu nekkee carré ñaari cër yi moom nga war a dagg pour am embiye gis na comme ni ma ko lemee nii même su fekkee tamit ku yi am embiye yëpp nii lañ koy daggee ndax côté bi mooy embiye moom mooy gën a taawee ko boo ko xëccee léegi dañ koy lem comme nu ñuy lemee mondial rek ñu dagg embiye su fekkee comme poche bi bu la neexee nga dagg 2 centimètres après boo ko taalee day nekk 4 centimètres 4 wala 5 6 ça boo ko monté pare da ngay wàññaat si ginnaaw encore si poche bi quoi léegi dagg nañ suñu morceau embiye bi dagg nañ ko toujours nag embiye dinañ koy daggee parce que boo ko daggee direct rek soo ko monté du normal lii mooy embiye biais coton comme nii lañ koy daggee mooy embiye moo tax mu mën a monté aussi tout ba léegi dañoo collé si poche bi col ourlet lañ ci def col ourlet nag boo ñëw yore góor boo ko mënee am moo gën mooy col double face am ñu naan col ourlet am ñu naan double face léegi dañ koy piqué 0,5 maanaam ndëgu bi mooy tolloo ak poche bi catu ndëgu bi mooy tolloo ak catu poche bi mooy piqué 0,5 ñu ñaaw ko soo koy ñaaw mu nga def nànk rek parce que soo demee si arrondir bi boo yaakamtee pour nga réussir foofu bu dee miinoo ko mën na bañ a yomb quoi gis nga dañ koy ñaw nànk dañ koy ñaw doucement rek dañ koy ñaw nànk mu wër poche bi ñu ñaw ko mu continuer nii lañ koy ñawee après na yaa xool yow say façon design yi ngay def gis nga boo tourné rek da ngay léegi valeur de couture bi nga ñaw loolu mooy valeur bi feeñ si embiye bi li ngay ñëw li muy gën a bari liy feeñ di gën a bari lu mu gën a ndaw liy feeñ di gën a ndaw. fer bu baax tamit mënul ñàkk si koo xam ne da ngay ñëw foo nga am fer boo xam ne day génnee vapeur normal après mu mën a taal affaire yëpp waaw gis nga léegi suñu embiye mi ngi commencé di former wu normal boo ñëwee ba ëppatee da ngay commencé gis ne li nga liggéey baax na nga passé bu baax lépp taal lii kase la. léegi suñu poche pare na gis nga nii kese la léegi si biir ñu wàññi tuuti réserve bi parce que liñ daggoon dafa xawoon a bari tuuti ñu dagg si biir ñu repassé waaw il faut ñuy passé rek muy gën a taal léegi soo koy ñëw gis nga diggante embiye bi ak poche bi couture boobu noonu foofu ngay piqué foofu ngay ñëw mooy téewaale encore réserve bi nekk si suuf poche bi léegi soo koy ñëw da ngay lem rek. si kaw comme ñaari ma téye noonu danga koy lem boo koy monté gis nga nii kase la 0,05 lañ ñaw boo ñëwee 1 centimètre tamit loolu essentiel loo ñaw rek boo leen mooy génn gis nga même poche bi nga nii tamit même chose nii lañ koy embiye même chose bi aussi même chose yëpp benn façon coupe bi la embiye bi essentiel boo xasee ba dagg embiye foo ko monté boo passé day jël forme boobu. bu dee vidéo bi neex na aussi ñu ngi la ñaan nga abonné te partagé ko ndax ñu gën a sawar ci def yeneen vidéo